juboo amul ci seen biir. ñu wax ko askanu Sénégal. c'est la vérité. Ayib Daffé. Pastef d'accordul parce que ba mu ñëwee Pastef yàqul. Amadou Ba usu bopp ci boppam d'accordul parce que sa proximité avec Diomaye. Il faut le dire. N'est-ce pas. maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm Adama Fall ak Aïssatou Diop Fall la ñuy dem déglu ji li ñuy wax dara amu ci gars yi ñu dem déglu ji vidéo bi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la ñu wax. mais xamoon nañ ni démb ce qui s'est passé au niveau des négociations pour la présidence de l'Assemblée nationale. parce que pour ñu wax sénégalais yi dëgg. Malick Ndiaye ne devait pas être le président de l'Assemblée nationale. juboo amul ci seen biir. ñu wax ko askanu Sénégal. c'est la vérité ça. Maintenant qui a sauvé les meubles. c'est Abbas Fall. donc il faut ñu neexal ko. neexal bi mooy dañ koy dugal ci gouvernement parce que benn instant nit ñi gisatuñu Yankhoba Diémé ci biir salle bi. benn instant. waaw. benn instant. kenn gisatu ko ci biir salle bi. mais moom lan la fa doon def sax. Yankhoba Diémé c'est le ministre qui mooy des institutions le ministre du travail et relations avec les institutions. kenn gisatu ko ci biir salle bi. parce que boobu woo nañ ko mu dem uyu ji. Consultation. est-ce que tu comprends. Abbas Fall jóge na ci chambre de négociation bi ñëw dellu soit ci biir hémicycle. Ok. donc ce qui s'est passé là-bas. mooy Abbas a sauvé le Pastef. boo xamante ni coow lu bari boo xamante ni dafa naroon am. parce que pour dire askanu Sénégal. les candidats c'était pas El Malick. c'était Amadou. et nu mu tudd Ayib Daffé. Qui est devenu le président du qui est devenu le président du président. Ayib Daffé. Pastef d'accordul parce que ba mu ñëwee Pastef yàqul. C'est vrai. Amadou Ba usu bopp ci boppam d'accordul parce que sa proximité avec Diomaye. Il faut le dire. N'est-ce pas. Maintenant il faut Amadou Ba moom y a un réel problème entre moom ak Sonko. moom Sonko ne l'apprécie pas trop. Parce il va encore nous traiter de menteur, il faut Et comprendre. à chaque fois, il fait partie des plus courageux. Ouais, et chaque fois c'est lui Je qu'on. dis, il faut comprendre une chose. dëgg la. que la candidature de Diomaye a été portée par Amadou. oui est-ce que du loolu la ko baaxul. il a été porté par Amadou. pendant que ay Amadou moo dem jëli fiche pour Bassirou Diomaye Faye pendant que ay prenait des fiches pour Ousmane Sonko. est-ce que lijjantiwu tam Amadou moo lijjanti defe naa ci liñ ma wax moo yenu feuille ba yóbbu ko fekk Diomaye fa mu ne. mais loolu tamit beneen affaire la Signature. signature ba avec des beneen mbir la loolu facilité. mbir ci biir mbir. yaa ngi comprendre. donc loolu yëpp moo tax démb ma taxaw fii ne Amadou mérité woon na perchoir dëgg la. parce que xam naa lim ci dox lu bari. dugg si tey na quoi. pare te donc am na jàng bi am na xam-xam bi am na taxawaay bi am na vécu bi au sein du Pastef. maintenant puisque amoon na ñaari camp les fameux pros. oui. il fallait trouver quelqu'un qui est juste au milieu. qui n'est ni pro qui n'est ni pro. mais qui croit au projet qui était là depuis le début. mun na nekk un candidat de consensus. looloo tax El Malick dellu si waat. parce que ba ñu jubulee Abbas dafa bëggoon toog ci kaw perchoir. mais gars yi ñoo nanguwul yeneen gars yi ñoo nanguwul. Abbas dafa bëggoon toog ci biir perchoir bi. scission ñoom très bien scission bi am ci biir parti bi. très bien dafa am ñetti groupe. ah bon moo tax mu commencé 10 heures jeex. parce que. ñu commencé à 17 heures. ñu commencé à 17 heures. maintenant ba ñu commencé ba ñu demee boobu fekk ba El Malick di ñëw fekk na Ousmane Sonko joxe les orientations ba dem. donc ci la El Malick dugg biir assemblée nationale pour sauver les meubles. dëgg la. donc loolu moo waral El Malick nekk président assemblée nationale. maintenant pour waa ji bàyyi perchoir bi. il fallait ñu dugal ko gouvernement. soo xoolee ordre protocolaire bi. pour une première fois dans l'histoire étatique de ce pays. le ministre du travail et autres. De l'emploi et des il est 16e sur l'ordre protocolaire. oui raw le ministre de l'agriculture et de la souveraineté alimentaire. moom Abbas Fall. oui. salaam gars yi maa leen di jaaraat bu baax a baax yéen a ngi am jàmm mais sama gars yi ñoo ngi ci 10 000 abonnés ba léegi de war nañ romb foofu noonu sama gars yi boo leen seetaanee vidéo bi rek abonné leen di like di partage vidéo bi xanaa war nañ mën a am 50 000 abonnés balaa décembre bi di jeex gars yi mën ngeen si dara jàpp leen si balaa décembre bi di jeex ñu matal 50 000 abonnés ay jàmbaar ngeen de abonné leen rek di sama gars yi déglu ngeen ki nga xam ne mooy Adama Fall ak Aïssatou Diop Fall déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu lañ doon waxtaanee quoi mais
mais ñii ay nit lañ quoi ay nit lañ ñii lan lañ bëgg quoi lan lañ bëgg laa comprendre wul nee nañ xuloo dafa amoon biir Pastef fële ci assemblée nationale ñuy xëccoo ki nga xam ne moo war a nekk président assemblée nee nañ ki nga xam ne mooy Ayib Daffé ak Amadou Ba ñoom ñaar jubóowuñu quoi ndax ki nga xam ne mooy Amadou Ba moom ci Bassirou Diomaye Faye la far Ayib Daffé ci Ousmane Sonko est-ce que dégg ngeen bu baax a baax fi nga xam ne gars yi ñoo ngi fay waxee Aïssatou Diop Fall nee na Ousmane Sonko ak Amadou Ba jubóowuñ quoi neexawuñ ndax Amadou Ba moo doon jàppale président Diomaye Faye pour mu nekk président quoi moo doon toppatoo affaire yi pour Bassirou Diomaye Faye mën a bokk mais sama gars yi Aïssatou Diop Fall daa fàtte ne Ousmane Sonko moo génn ne même balaa boobu sax Aïssatou Diop Fall dafa war a xam ne Pastef Ousmane Sonko mooy président Pastef waaw te jamono yooyu noonu képp koo xam ne waxoon na la ne yow yaay candidat parti bi kooku lay doon Ousmane Sonko jamono boobu noonu dafa génn mu ne Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat mooy candidat wu parti bi loolu ñëpp dégg ko ñëpp gis ko yow nga bëgg a génn ne Ousmane Sonko dafay contre Bassirou Diomaye Faye ndax ni mu nekk président neexu ko loolu yëpp Amadou Ba moo lijjanti bu Bassirou Diomaye Faye nekk président nga ne loolu moo tax Amadou Ba ak Ousmane Sonko juboowuñu mais sama gars yi est-ce que li kii di wax yéenu na maanaa ko wala li muy wax nii moo ngi xalaat bu baax a baax wala moom dafa jàpp ne moom ay xar lay waxal wala ay dof lay waxal wala moom dafa jàpp ne ñi muy waxal du ñu ay nit quoi Bassirou Diomaye Faye kan moo ko tànn candidat ak Bassirou Diomaye Faye APR la bokk wala PDS la bokk wala moom fan la bokk quoi mais Bassirou Diomaye Faye Pastef la bokk Ousmane Sonko bokk Pastef Ayib Daffé ak Amadou Ba ñoom ñëpp ñu bokk Pastef Ousmane Sonko mooy président parti bi Pastef mu génn ne Bassirou Diomaye Faye mooy sama candidat léegi yéen nga ne liy Bassirou Diomaye Faye nekk président moo neexul Ousmane Sonko quoi dama comprendre quoi man ñii lan la ñuy wax nii yow nga ne Amadou Ba mënul nekk président assemblée nationale ndax jubóo la Ousmane Sonko quoi Bassirou Diomaye Faye la gën a jubóol yéen xamoo leen sax li xew yéen da ngeen di toog nii rek di analyser seen waxi dof di sos di tuumal ay nit yoo xam ne ñoom li jënte wuñu leen sax est-ce que Ousmane Sonko xam na ne ku tudd Aïssatou Diop Fall mu ngi dund biir Sénégal est-ce que Ousmane Sonko xam na ko quoi est-ce que Bassirou Diomaye Faye xam na ne ku tudd Adama Fall wala Aïssatou Diop Fall mu ngi dund biir Sénégal ba yéen saa yoo leen xëyee yéen seen émission yëpp suba ba ngoon guddee suba si yëpp ci Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ngeen di nekk di wax loo xam ne barke alxuraan laa la waatal dara du ci dëgg di jéem a créer ay problème yoo xam ne amul di jéem a sos di leen jéem a jaxas ñii ñoo leen mag fuuf loolu moom bu yeboo ngeen xam ñoom liñ bëgg a def liñ bëgg a tëral yéen mënoo leen di muus ak waane ba xam ko ñii dañ leen a romb mentalement bu yàgg non ñii comprendre ñu sax Ousmane Sonko li war a ñëw déwén lay nekk di liggéey instant bii nii li war a ñëw lay liggéey instant bii nii gis ngeen lii nii di xew nii yëpp ñoom quoi Pastef rek leen nañ ko bu yegg avant muy egg loolu la ngeen war a xam quoi yéen xanaa xamoo leen Ousmane Sonko balaa may bëgg a dee Aïssatou Diop Fall di génn di wax loo xam ne wala Adama Fall mel ni ko xam quoi fekk moom xamul dara xamu ko di jéem a anticiper loo xam ne ñëwagul comme si moom mooy yàlla bu ndaw moom mooy xam lu ñëwagul wala affaire yooyu noonu li xew ci bureau Pastef ba li xew seen biir néeg bu ñu doon waxtaanee yéen nan ngeen def boo xam loolu noonu nan ngeen def boo xam ne ñoom dañ doon xoloo seen biir dañ doon xeex seen biir ngeen Abbas Fall moo régler situation yi affaire yooyu noonu ku ma tëggaloon kaamil mën naa waat ne waa Pastef xam nañ kan moo war a nekk président assemblée nationale loolu moom bu yeboo mu leer leen ci seen bopp bu baax a baax jarul ngeen di yéen seen manipulation bi ngeen nekkee du wéy du continuer loolu moom bu yeboo ngeen teel ko dugal seen bopp quoi fekkee manipulation rek yéen moom bu fekkee ne manipulation ak wax lu dul dëgg loolu ngeen jël def ko métier war ngeen wuti beneen métier quoi lii moom du métier vraiment lii du métier du liggéey toog di fen suba bu ngoon moom barki alxuraan du liggéey de to xam naa ne moom ngeen jël def ko liggéey Aïssatou Diop Fall bu xëyee suba ba ngoon moo ngi ci plateau am bi ci télém bi xam ne amul benn métier amul benn liggéey dafa déclaré woon na moom journaliste la te moom xamul dara moo tax ñu dàq ko TFM gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf